man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dellusiwaat beneen yoon alhamdulilah fas yéene continuer macha allah li nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci waxtaanee suñu diina tuut si nga xam ne yàlla may nañu ko ñu mosee ko ci mag ñu baax ñi nga xam ne alhamdulilah ñooy suñu sëriñ macha allah suñu wàll di Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo yàlla fay ko mbaax ñu fas yéene continuer alhamdulilah séddoo ko ak yéen alhamdulilah di sant di gërëm chaîne bi nga xam ne ñooñu jàppandalal lii alhamdulilah Seydi Omar du ma noppi mukk di ko gërëm ndax lii lu rëy la permettre ñi nga xam ne am nañ as tuut su mën a séddoo ci wàllu xam-xam ñu koy séddoo ak jaam yi loolu lu baax la macha allah alhamdulilah ñu ngi sant yàlla tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeelaat nag alhamdulilah xalifa bi Cheikh Mohamed Al Mahi alhamdulilah di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan ak njaboot Cheikh Baye yëpp alhamdulilah di leen ndokkeel ci voyage bu mag bi ñu jógee ci Nigéria ci dem biñ demoon liggéeyal Cheikh Baye incha allah taala ñu ngi ñaan yàlla ngëneel yi mbaax gi barke bi yëpp yàlla wàcce ko ci Sénégal ci Nigéria ci réewi jullit yi yëpp ci àddina incha allah taala jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ñu continuer waxtaan bi ci gën a leeral lan mooy maqamat diin mooy alhamdulilah jaaruwaay yi nga xam ne jullit bi war na fa jaar ci biir diina ci wàllu formation am ci wàllu yokkute ak yëg-yëg ba yegg ci wàllu jokkoo ak boromam ba am cër bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy wax xam yàlla te alhamdulilah waxoon nañ ne maqamat diin mën nañ ko lépp ci dëkk boo xam ne ñetti kër la waxoon nañ ne benn kër gi am na ñetti néeg bu njëkk bi di tuub bi ci topp di istixaama jubal beneen bi di taqwa tagal yàlla beneen kër gi am ñetti néeg muy liimaan alhamdulilah di gëm bi ci njëkk di sidqu dëggu bi ci topp di dixlaas sellal bu mujj bi di nag li ñuy wax tumanina ak dal alhamdulilah ñëw ci ñetteelu kër gi néeg bu njëkk bi di muraqaba alhamdulilah fuuglu bi ci topp di mushahada dajeeg borom bi bu mujj bi di al maarifat ngeen gis ne bi jaam bi déparé dugg ci diinul islam alhamdulilah li mu doon wut si mooy maarifatu mooy xam yàlla parce que yàlla bindul jaam yi lu mooy ñu jaamu ko wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yaabuduni waaye jaamu googu illa li yaabuduni illa li yaarifuni xam ngi la ci yàlla jublu soo xasee ba xam yàlla rek jaam boobu daanaka wàccoo na alhamdulilah ak bépp xaq ci wàllu ibada parce que jaamu yàlla te xamoo ko alhamdulilah wóorul waaye soo ko xamee da nga jaamoo yàlla ca dayom maanaam ci jëmmam moo tax xam yàlla alhamdulilah faw mu am ci diine rek jullit bi door a mën a nekk ci mag suñ ñëwaatee nag ci gën a leeral niñ ko waxee woon martaba yooyu wala maratib yooyu nekk ci ñetti maqamaat yi ñu tudd di lislaam jébbalu liimaan ak ngëm lixsaan sellal bi ci njëkk nag di al tawba moo nekk lislaam ci biir lislaam parce que lislaam la liimaan la lixsaan la wala chariatu tariqatu xaqiqatu léegi nag bi nga xam ne mooy lislaam bi dafa am lislaam dafa am liimaan dafa am lixsaan lislaamu lislaam mooy tawbatu tuub liimaanu lislaam moom la ñuy wax istixaama jubal lixsaanu lislaam moom la ñuy wax taqwa maanaam ragal yàlla soo yegsee nag ba am taqwa nga door a dem nag ci beneen maqama bi muy al liimaan ngëm liimaan it dafa am lislaamu liimaan moom la ñuy wax sidqu mooy lislaam ci liimaan am liimaanu liimaan moom la ñuy wax lixsaan loolu lixsaan nag mooy sellal am nag lixsaanu liimaan moom la ñuy wax tumanina nag moom mooy ak dal soo fa jógee nag ñett yi mat nag nga ñëw ci ñetteelu maqam bi alhamdulilah muy li nga xam ne moom la ñuy wax lixsaan di rafetal
lixsaan it am na lislaamu lixsaan moom la ñuy wax muraqabatu fuglu am na liimaanu lixsaan mooy mushaahadatu alhamdulilah mooy jokkoo bi ak sa borom jeex ci xadara bi moom nag soo fa jógee nga am lixsaanu lixsaan moom la ñuy wax maarifatu suñ delloo ginnaaw tuuti maqama bu nekk am na martaba boo xam ne moo niroo ak maqama ba suñ waxee lislaam am na lislaamu lislaam di tawba soo waxee liimaan am na liimaanu liimaan di lixlaas soo waxee lixsaan am na lixsaanu lixsaan di almaarifatu loolu nag wund lu bëree bëree bëri parce que maqama bu nekk alhamdulilah marxala ba nga xam ne moo niroog maqama bi te alhamdulilah moo yenu mbóot mu rëy ci maqama boobu kon nga gis ne bi nga tuubee di tawbatu fi nga jëm si woon mooy maarifatu wala ñu waxee ko ne l'islam ci boppam am na liimaanu l'islam am na lixsaanu l'islam parce que l'islaamu l'islam bi moom mbuboo alhamdulilah marxala bi niroog maqama bi nga waxaat ne liimaan ci boppam am na l'islaamu liimaan am na lixsaanu liimaan ndax liimaanu liimaan moom mbuboo marxala bi nga xam ne moo niroo ak turu maqama bi nga waxaat fii ne lixsaan ci boppam am na l'islaamu lixsaan am na liimaanu lixsaan nga door a am nag lixsaanu lixsaan di al maarifatu nga xam ne alhamdulilah moo mbuboo turu maqama bi donc kon gis nga ne maqama bu nekk am na ñetti marahil wala am na ñetti maratib di maratib yoo xam ne jullit bi war na ko dund yëg ko benn bu ci nekk mu xam ko waaye nag waxoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo fi nekk wa ma huwa illa al mustafa lil munadin li Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu waxoon kon yonent bi rek moo fi nekk mooy ki nga xam ne mën nañu wax ne lii di l'islam lii di limaan lii di lixsaan moom rek moom moo nekk ci barab yooyu yëpp moom rek mooy ki nga xam ne alhamdulilah li Baye waxoon radiyallahu taala anhu fa innaka jamhun haythu anta shuhud yow yaa nekk ndaje moo xam ne yaay mbir yi composé ndaje moomu kon lii di l'islam di ay mbir yoo xam ne ñoo daje l'islam liman lixsaan ki nekk mbir yi du kenn du mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek alhamdulilah moo fi nekk ci zuhur moo fi nekk ci butoon moo fi nekk ci butoonul butoon moo fi nekk ci l'islam moo fi nekk ci liman moo fi nekk ci lixsaan mooy shariatu mooy tariqatu mooy haqiqatu jamono bu nekk mooy baabulaa bara bi jamono bu nekk non seulement mooy buntu yàlla waaye mënoo xam dara ci xadara yàlla lu mooy daf la jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sax alquran ne la falaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah wastabara lahum rasul la wajadallah tawwaban rahim mu ne su ngeen tooñee seen bopp ci yenu ay bàkkaar dem leen ci yonent sallallahu alayhi wa sallam parce que ci moom rek nga mën a jéggaloo yàlla jéggal la moo indi jaa'uka boobu léegi nag su jaa'uka boobu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fastaghfirullah yàlla jéggal leen kon yàlla mënul jéggal jaam bi lu mooy mu jaaree ko ci buntam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag mu ñëwaat nag su la yàlla jéggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal la muy deuxième dimension bi su la yonent jéggalee jaam boobu laab na la wajadallah tawwaban rahim nga jano kanamu yàlla bi nga xam ne alhamdulilah moo nangu tuub mooy borom yërmande su boobaa nag da ngay gis ne ñetti maqaamaat yi ci diina ñëw na ci laaya alquran bi parce que lu njëkk li di wala annahum zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah loolu mooy diine l'islam loolu la ñuy wax istighfar fastaghfara lahum rasul wastaghfara lahum rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggalul la yàlla loolu mooy deuxième bi nga xam ne mooy tariq alhamdulilah di salatu ala nabi fële istighfar la fi salatu ala nabi fii ay la la wajadallah tawwaban rahim nga janoog kanamu yàlla ñetti maqaamaat yi gis nga ne alhamdulilah ñëw na ci diine l'islam ñëw na ci laaya bi alhamdulilah lii yëpp nag kalima bi di laa ilaha illallah moom moo lemmeeku ba toll nii yëpp mooy fi nga ko tuddee fi nga jëlee yoon pour xam ko ak fi nga demee ba fëgg sa dënn lii yëpp moo tax diine l'islam du dara lu mooy koom bi nekk ci laa ilaha illallah moom moo lemmeeku ba nekk lii yëpp moo tax gis nga kàndoo dafa am solo alhamdulilah alxayru kulluhu fi l ibtiba wa charu wala charu kulluhu fi l ibtida gis nga njëriñ yëpp ñu ngi koy amee ci kando da ngay xam nag ñu baax ñi rek ba baax alhamdulilah loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax alxayru kulluhu fi l ibtida wal charu kulluhu fi l ibtida soo buggee mbaax daal da ngay seet ñi baax nga xam ak ñoom moo tax nit du da ngay ñëw rek topp ay nit ñi ko non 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 il faut être intelligent quand même da ngay xool ñi nga xam ne gis nga ci ñoom mbaax nga xam ne soo àndeek ñoom ñu wàll la mbaax wilaaya fay wàllee soo àndeek wëli yàlla yi incha allah ab feebar la boo xam ne dañuy mujj wàll la rek nga nekk wëli
soo ànd ak mooykat yi tamit alhamdulilah da ngay mujj ñu wàll la rek seen i jikko da nga nekk mooykat yan ñu ci yàlla musal alhamdulilah moo tax kàndoo jar na tànn donc nag gis nga jàmm bi am na l'islam dugg nag liimaan bi nag du dara lu mooy li ñuy wax kër yi nga xam ne moom la ñuy wax suufi ñoom ñooy exercer loolu ñuy wax liimaan parce que foofu la turuq yi feeñ te turuq yi damay wax ne ab bool la boo xam ne dafa am luñ ciy sotti lañ ciy sotti mooy zikrullah taala ak façon boo xam ne moom la ñu yaree te li ñu yaree arme ba du dara lu mooy tudd yàlla wëlu yàlla boo mën a seeti wëlu yi niñ mel kenn ku nekk dafa yoroon ay turu yàlla di ko liggéey ba yàlla may ko ci ay mbir yow nga gis dayo bi mu am ci may gi ko yàlla may nga ñëw pour bëgg am lam am mu ne la man kat lii laa yoroon lii moo indi tarixa yi lii moo indi aussi xeeti zikri yi nekk ci tarixa yi et alhamdulilah ba nga xam ne macha allah nii la mbir yi yaatoo ba yegg si ci tarixa Seydina Cheikh alhamdulilah li Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo di wax yàlla fay ko mbaax mu ne wëlu yi daal dafa mel ni ku jógee Kaolack rek di ñëw Dakar wala di ñëw ci palais bi alhamdulilah kii Gor wala ruuj ba Fatick que lay jël ruuj ba Mbour que lay jël ruuj ba sës ci buntu palais bi mooy siraat diggante amil asxam mooy li nga xam ne mooy ñëw ba sës ci xadara yàlla muy tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala an Cheikh Tijani nag waxoon naa ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee xaatimu lawliya lanbiya boo nekk seen imam encore alhamdulilah imamul mursalin noonu la Seydina Cheikh nekkee xaatimu lawliya parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekk nabiyul lanbiya wa waliyul lawliya waaye nag moom jenn jëmm mënta dund lépp espace yi yëpp ak temps yi yëpp moo tax nag yàlla ci mbaaxam may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay feeñ ci yeneen jëmm ñooñu nag la ñuy wax ay ulamaaw mooy borom xam-xam yi al ulama warasatul anbiya hadis bi indi na ko mu ne borom xam-xam yi ñoo leen donn mooy lan mooy yonent bu nekk am na benn wëliyu yàlla bu la donn kon yonent bi nga xam ne mooy yonent yi wëliyu ba koy donni mooy nekk wëliyu muy Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu nga xam ne amuñ sikk ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee lu tëju woon ci biiram la parce que hidaaya ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom son rôle était tout juste alhamdulilah mu instauré l'islam taxawal l'islam dëgëral ko kalimatu tawhid sax alhamdulilah pour daj àddina waaye nag Seydina Cheikh bi mu ñëwee alhamdulilah hidaaya commencé na feeñ te amoon na nag ay wëliyu jiitu Seydina Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala mën naa tudd rek ci gën a jege Ibn Arabi al-Hatimi radiallahu anhu moom la bàyyi di wooyee Cheikhul Akbar alhamdulilah Seydina Cheikh loolu la ko daan wooyee Cheikh Ibrahima Niass aussi loolu la koy wooyee radiallahu taala alors Ibn Arabi al-Hatimi maqama bi nga xam ne Seydina Cheikh alhamdulilah yàlla dogal na mu feeñ ci moom di alxatmiya moom mës na ko woote woo waaye nag katmiya bi nga xam ne mooy beneen tànk bi kenn mësu ko woote woo wax ci sax daanaka dafa nekkoon loo xam ne alhamdulilah lu lott la Ibn Arabi al-Hatimi radiallahu taala anhu am na wax bu mu wax ci wahdatul wujud nit ñi ala kulli alin ñu ngi ci werante ñu ngi ciy wax waaye soo dégloo xutba Baay ci Murtani defe naa ne xutba bi ci alek la su ma jumul alhamdulilah Baay mu ngi ci indi waxu Ibn Arabi ci waxam bu siiw boobu nga xam ne ba léegi jaami yàlla yi tarbiya seen i jaam ñi nga xam ne ñu ngi yare ci yàlla alhamdulilah génnuñu contexte wax boobu bi mu waxee ne alhamdulilah wa man absara al xalq ka sarabin faqad taraka anil hijab mu ne bés bu jaam bi fexee ba mbindeef yi raaf faqad taraka anil hijab xotti na kiraayam ci yàlla ba léegi fexe moom moo fi ne rek fexe ba ki la topp dara dootul nekk lépp xotteeku ba moom bakkanam bi nga xam ne moo doon am yëg-yëg yooyu dem alhamdulilah su boobaa rek faqad taraka anil hijab kiraayam ci yàlla day xotteeku kon gis nga Ibn Arabi al-Hatimi woote woon a maqama bi alxatmiya waaye ci la ko biddiw feeñu ci asamaan xaatif wax ak moom ne ko ni la biddiw bi sori la la maqama bi sori alhamdulilah gannaaw kooku nag alhamdulilah am na it yeneen wulli yàlla alhamdulilah yoo xam ne yu mag lañ yu fi nekkoon nekk ay abtaab yoo xam ne yu mag lañu alhamdulilah téere yi tudd nañ leen waaye Ibn Arabi soo gisee ma tudd ko ala kulli halin parce que maqama yi ñaari maqamaat yi may tudd si moom woote woon na ko te bàyyi jël na ci exemple alhamdulilah ci bayit bi ma wax léegi nga xam ne ba léegi rek loolu la yaraatekat bi di fexe rek wa man absara al xalq ka sarabi faqad taraka anil hijab fexe ba jàmm bi alhamdulilah mbindee fii raaf rek kiraayam ci yàlla ñëw xadara yàlla du dara du mooy loolu waxtu woo xamee ne mbindee fii raaf na rek yaa ngi ci xadara yàlla koo mën a doon vous êtes à la présence de ce xadara de cette xadara de Dieu incha allah taala alhamdulilah beneen bi mooy al katmiya katmiya nag mooy li nga xam ne mooy lu nëbbu ni ko tur yi tuddee ci arab mooy katmu mooy lu nëbbu lan la nëbboo katmiyatu mu ngi tëju ci biir xatmiya mooy lan
parce que xatmu ya soo ko doon leeral xatmu mooy tëj mooy sele lan la tëj xaatimu lawliya moom moo tëj wilaayatu yemul ci loolu mooy ki nga xam ne mooy tëbbu bi ci boppam Seydina Cheikh moom mooy tëbbu parce que wax na ne ruuxihi tumidu lanbiya wal tumidu lawliya wal aqtab wal arifin billah sama ruux mooy tëbb wali yàlla yi mooy tëbb xutba yi aqtab yi wal arifin billahi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xam yàlla fekk wax ji sax mu ngi commencé kullu ma barada wa bada min xadara ilahiya talaqaaha ruuhu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa kullu ma barada wa bada min ruuhu rasul sallallahu alayhi wa sallam talaqaaha ruuxihi mu wax nag ruuhu rasul sallallahu alayhi wa sallam moom mooy tëbbu alhamdulilahi lën bi yaay yëpp ba pare mooy jëmmi sawde bi alhamdulilahi sirran yonent bu wàcc rek ci moom nga màndi pour door a nekk yonent Seydina Cheikh nag mu ne ruuxam mooy tëbbu ñi nga xam ne ñooy lawliyaa yi mooy tëbbu ñi nga xam ne ñooy aqtaab yi waaye mooy tëbbu ñi nga xam ne ñoom ñooy arifin billahi alhamdulilah mu tàllal ñaari baaraamam mu ne ruuxi wa ruuxu rasul sallallahu alayhi wa sallam kaateen sama ruux ak ruuxu rasul bii la mel benn lañ waaye wane ne moom mooy l'héritier incontestable de rasul sallallahu alayhi wa sallam donc ñun amatuñ ci benn sikki sàkk bàyyi nag mu ne wilaya bi mu ngi jógee ci alhamdulilah géeju alhamdulilah nubbootu bu sell ga dafa jara min baxru nubbooti saafiya loolu wane na encore ne fa la buddeekoo te nag ci biir maarifatu alhamdulilah ñi nga xam ne dox nañ ci yàlla dem nañ ba teg ci bët xam ne wilaya bi buddeekuwul lu mooy alhamdulilah ci géej gi nga xam ne mooy géeju nubboo parce que kat alhamdulilah ñoom xam nañ bësal xam nañ abad waaye xam nañ abad xam nañ abadil abad alhamdulilah xam nañ abad xam nañ abadil abad xam nañ abadil abad donc loolu li muy wane rek alhamdulilah mooy ñoom dem nañu ba tiim xam ne wilaya bi alhamdulilah sirru ba nekkul dara lu mooy li nga xam ne alhamdulilah moom mooy matuwaay bi nga xam ne moom moo matee fële ca géeju nu bootu foofu nag moo tëj sirru bi nga xam ne moom mooy landal wali yàlla alhamdulilah kon wax jooju nga xam ne Cheikh Ibrahim wax na ko amuñ ci sikki sax alhamdulilah lii man nag di li nga xam ne mooy formé jaami yàlla yi di li nga xam ne moo indi kando di li nga xam ne moo indi li ñuy wax tasawuf moom it du dëkkuwaay parce que wax nañ ne kër yoon kenn du ci dëkk yoon kenn du ci tabax soo jëlee yoon daal di tariq mooy am na foo bëgg a yegsi fi nga war a yegsi nag foofu du dara lu mooy ci lixsaan jóge nga liimaan ngëm yaa ngi ñëw nag ci li ñuy wax lixsaan di sellal lixsaan boobu nag objectif bi nga amoon ci lixsaan tout simplement mooy objectif bi nga xam ne suufi bi amoon na ko bi muy wut sëriñ bi muy soobu tasawuf mooy la fusion avec la xadra maanaam dem ba dajeek boromam dem ba nga xam ne jaam boobu seede na pays bi seede na xadra bi ci boppam wala xadra bi waxee na làmmiñam ba am li ñuy wax musaadatu soo yeggee foofu nag et alhamdulilah nga dëkkmal nag li nga xam ne moo doon quintessence u lixsaan comme lixsaan du dara lu mooy ndajab l'islam ak liimaan kon lii quintessence u lixsaan du dara lu mooy lii nekk quintessence u diine yëpp mooy almaarifatu billah mooy xam yàlla bi nga xam ne et alhamdulilah moo la taxoon jóg moo tax ci émission bee passé wala épisode bee passé ma waxoon ne ñun dañuy véhiculer ba léegi da ngay dégg ñu ne ñun taalibe bàyyi ay suufi lañ naam ay suufi lañ mais le soufisme quand même son intérêt wala objectif bi wala jubluwaay bi muraadu soufisme mooy nga am fusion boobu ak xadra bi maanaam nga daje ak xadra yàlla mooy musaadatu soo yeggee foofu yoon bi nga jëloon pour dox yegg si nga foofu nag la ñuy wax al fathu ubbeeku Seydina Cheikh wax na ne radiyallahu anhu mu ne fathu boobu baabul lil maarifati wa laysa hiya al maarifa mu ne fathu bi mooy buntu ci maarifa waaye du moom mooy maarifatu moo tax bi nga jokkoo ak Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu bi nga jokkoo ak Baye rek alhamdulilah lañ la ubbil xadra yàlla parce que tariqa tijaan comme jawharatul kamal li mu wax siratika taamil lasqam ñëw nga ba sës ci buntu xadra bi kon kañ li la dese woon mooy ñu ubbil la moo tax bi nga jokkoo ak Baye alhamdulilah li des rek mooy nag ñu roofal la miftaahul ahdarati alhamdulilah ñu ubbil la xadra bi moo tax soo ñëwee ci Baye jokkoo ak moom dinañ la jox ay azkar nekk zikri yoo xam ne ñoom ngay def pour gaaw a fóot xol bi tariqa tijaan rek loolu moo doon liggéeyam fóot xol bi waaye soo gisee sëriñ bi di la jox yeneen azkar ñu ne day tarbiyu yar boobu azkar yooyu mu lay jox pour gën a gaaw ak fóot bi moom lay wax ma ne dolli saaboog ndox yàqul dara ci pour setal lii moo tax mu lay dolli saaboog ndox waaye tarixa bi li nga jëloon istighfar salatu ala nabi xaylala loolu dimension la yoo xam ne alhamdulilah mënul romb dara lu mooy l'islam wala mënta nekk dara lu mooy l'islam liimaan ak lixsaan waaye nag suñ yokkee saabu yokk ndox loolu wane na ne xol bi dina gaaw set
su boobaa nga gaaw nag am fusion bi nga xam ne alhamdulilah mooy daje bi nga xam ne jaam bi war na ko daje ak boromam. léegi loolu la ñuy wax alfatu dina ñëw nag ñu koy wax alfanna bi mooy lan mooy jeex ci yàlla boobu nag alhamdulilah et Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu wax na ko leeral na ko ci ay bindam pour nga yegg ci yàlla yegg boo xam ne wóor na la ne maratib xaybaat yi maanaam maratib yi nga xam ne jaam bi war na fa jaar ba matal jeex ki muy jeex et alhamdulilah bàyyi indi na leen wax na ne soo jeexee ci jëmmi yàlla benn yoon bi muy wax aarif andal xaw mi mu ne aarif ca mag ya ki xamoon yàlla ca mag ña mu ne ñooñu seen sayru alallah maanaam seen dox pour jëm ci yàlla parce que sayru ñaar la sayru alallah ak sayru fillah nag laa yantaxi ndax inna allah la yantaxi yàlla amul kem kon sayru ci yàlla moom lu jeex moom la bàyyi di wax ne man zaxaha yu sirru sayrul abadiya wa nag min maarifati min faydi madi sayrul abadiya di nga dox bu dul yegg kooku mooy sayru fillah waaye sayru alallah soo jëlee askar soo demee ba am fusion boobu sayru boobu moom foofu lay yem ndax li doon objectif bi nga dem ba xadra bi teewee la nga dem ba jaxasoo alhamdulilah ba yàlla dikkal la muy dëgg googu te yàlla mooy dëgg zalika bi anna allah huwa al-haq waxat kul jaal xaq wa daa qalba te yàlla su la diggalee nen dem sa nen gi mooy existence bi alors su boobaa nag nga am fusion boobu doo ko am lu mooy nga fexe ba effacer donc parce que ci effacement ngay commencé li ñuy wax taqalli yaa ngi sànni di sànni existence yi di sànni ba mu des yow mi nga xam ne yaa amaloon existence yooyu parce que yaa doon wax suma oto suma kër suma soxna samay xarit samay nangam yow mi doon wax loolu comme effacé nga lële yépp yow mi doon wax nag war nga effacé wu moo tax sufiyanke yi wax ne dan bul wujud le péché originel péché bi nga xam ne mooy bi njëkk mooy le péché d'existence mooy bàkkaar bi nga xam ne et alhamdulilah yëg nga sa nekk-nekk gi le mois la alhamdulilah nga xam ne sufiyanke yi ñu ngi wax ne le mois est haïssable alhamdulilah mois boobu daal fekk xayiroo ko rek maanaam fekk buddikuwul rañaan jot ci yow daay man et yàlla mënoo yegg ci yàlla subhanahu wa taala parce que loolu rek moo nekk hijab bi nga xam ne mooy hijab bu mag bi nga xam ne moo dox sa diggante ak yàlla donc nga gis ne nag jaam bi mu ngi def taqalli alors di sànni di dindi di sànni wala di dajji ba yegg ci ki nga xam ne nag moo daajoon li muy dajji di moom ci boppam sa mois la mu effacé wu su effacé wu rek da ngay gis alhamdulilah yàlla ubbi bëti xol yi alhamdulilah mu janook li nga xam ne moom moo nekkoon ci xadra bi yëpp basira boobu nag alhamdulilah mooy tax xadra bi mën a seedewoo alhamdulilah ci làmmeñu waajooju comme ni garab seede woon làmmeñu garab waxe woon yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ne ko man may sa borom lii nag lu rëy la ba ko nit ñi laajee Cheikh Tidiane mu ne fatu la radiyallahu anhu mooy buntu ci maarifa waaye du maarifa kon nag maarifa bi bàyyi mu ne lu rëy la waaye nag jàmm bi na continuer alhamdulilah ba am li ñuy wax nag mat bi mu ne mat dëgg-dëgg fay niru lu manqué mu ne dem ba nga xam ne dara xamutoon lu mooy yàlla alhamdulilah nga walbateku di gisaat leneen mu ne day niru ak manqué waaye loolu mooy ak mat dëgg-dëgg parce que jàmm bi faw nag mu sóobuwaat xam nga fatul akbar bi ñuy wax du dara lu mooy ubbeeku bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que ubbeeku yee nga xam ne amoon nga ko wala fatu bee nga amoon alhamdulilah ñeeloon na jàmm bi ak boromam la parce que jàmm bi kat alhamdulilah feeg jeexul moom ci boppam feeg demul ba nekkatul rek alhamdulilah mënul nag jël benn jéego ci lii ñuy wax maarifatu billah moo tax fi nga xamee ne jeexuwaay yi jeex na foofu mooy tàmbaluwaay pour nag des ci yàlla tabaraka wa taala moo tax fi nga xamee ne fànnaa bi jeex na aussitôt da ngay gis baqaa mooy ñëw xole foofu moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu ñëpp xam nañ ne alhamdulilah moom mooy fànnaa waaye moom mooy baqaa wa in laysa al aqtaabu yowman bi mashadi raway nii an qaadu ilayhi wa xalisu bés buñ demee ba aqtaab yi te alhamdulilah xutbu yu mag yi bés buñ demee ba nga xam ne daal am nañ li ñuy wax jeex wa in daysh am nañ daysh boobu nga xam ne du dara lu mooy xol beeg jëmm mbëggeel gi lépp ñeel na yàlla alhamdulilah ñu ngi ci réer boo xam ne macha allah ak jeex la su boobaa nag bàyyi mu ne raway nii ma fëll man Cheikh Ibrahim an qaadu ilayhi ma womat leen wa xalisu ma sellal leen kon fan nga jeexoon fan nga des kon bayit bi wane na ne rek baqaa bi bàyyi fannaa bi bàyyi la baqaa bi bàyyi la Cheikh Ibrahim rek moo fi nekk moo tax may wax ne souvent damay ñëw directement ci faydu nga xam ne du dara lu may ak waame ci lan ci xam-xam wala taw boo xam ne du bàyyi benn tool waaye nag ci wàllu xam
parce que Cheikh Ibrahim xam-xam la indi maanaam xam-xamu yàlla waxuma nag ne xam-xamu yàlla nekk fi woon ndax yàlla mosu fee jóg waaye jiitu Cheikh Ibrahim am na ay abtab yu fi nekkoon alhamdulilah di wax ci xam-xamu yàlla waaye bàyyi définir na leen parce que wax na arif indal xaw mi mooy ñi nga xam ne seen sayru alallahi dox jëm ci yàlla seen fannaaw fi daa seen jeex ci yàlla ak seen sukuru seen xippi lam yatajawi fi sifati wal asma bàyyi mu ne passé wul melo yi ak tur yi mu ne nag wa amma man Cheikh Ibrahim nag aarif li aarif ci man mooy lan ci la wax nag wax boobu mu wax léegi man fanatu gar maratan rabisudi maratayni awi salas wasbatal wujud ila xeeq salas wala ay wasbatal asma bismi wala ay no donc ki jeex ci jëm yàlla benn yoon jeex ci melo yi ñaari yoon awi salasa wala ñetti yoon waxaat feneen ne jeex ci jëmm yi benn yoon jeex ci melo yi ñaari yoon jeex ci tur wi benn yoon mu ne nag nga boole mbindeef yi wasbatal wujud bila xeeq salas ci ñetti dëgg yi war a ay nan nga gis mbindeef moomu kon nag fii mu ngi wax gis mu ngi wax boole defe naa ne jàmm bii nekkatul ci fànn parce que asmaa wa ismi nga boole tur yi ci tur woowu war a aynuha nga gisee leen tur woowu bàyyi mu ne kii mooy aarif ci man moo tax may wax ne waxu Cheikh Ibrahim bii radiallahu taala anhu taalibe bu nekk war na ko firi ci boppam su fekkee wér na ko de am na ko dund na ko nga xam ne moom aarif bi bàyyi doon wax moom kooku aarif la parce que bàyyi aarif ni lii li wax la wax aarif ci boppam wax na it ne aarif bi du majjub maa kaana al aarif bi zaaka al majjub la aarif n'est pas le majjub parce que le majjub c'est le submergé mooy ki nga xam ne dem na ba jeex ci xadara yàlla kooku xamatul dara loo ko waxati am na lum lay tontu mooy xadara bi la lay tontoo ndax lan nañu xadara bi mooy wax ci moom alors kooku mooy dafa submergé kooku xamatul kooku alhamdulilah charia sax toggootu ko waaye nag foofu du desukaay bàyyi dafa wax mu ne fannaa boobu su fekkee def ci sax dëkk fa nekkatul majjub masjud lay doon ab dof parce que fannaa kenn du ci dëkk alhamdulilah waru sax romb ñetti fan lañ wax nga ñëw nag ci lii ñuy wax baqaw waaye nag li arab yi wax rek faqihu shay la yoti loo amul mënoo ko joxe il faut que dof alhamdulilah am et la fanna am et la baqa su ko defee taalibe alhamdulilah dina mën a ala kulli alin moom la ñu tudd objectif bi daal moo doon la fusion ci tasawuf waaye objectif bi ci maarifatu ci lixsaan mooy la maarifa mooy xam yàlla maarifa nag am na fu mu la jëmee mooy mu def la dëgg-dëgg jaam ak yàlla jaam googu nag mooy li nga xam ne moom lañ tuddee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran alhamdulillahi allazi anzal ala abdihi alkitab kon yàlla bi muy wàccee alquran wàcceewu ko ci rasulullahi waaye ala abdihi la wax ala abdil kitab dafa sànni risala gi ak nubuwatu gi wàccee ko ci abdullahi jaam bi kon gis ngeen jaam ni mu foore ba mu koy rañaane it daf ne subhaana allazi asra bi abdihi jaam bi la rañaane bi abdihi lay def ba nga xamee ni it mu ngi koy déey la nga xam ne alhamdulilah mooy xam-xam bu nëbbu boobu daf ne awhaa ila abdihi ma ahla kon jaam bi la déeyanteel mu sedd ne wa innahu la maqaama abdullahi maqaama boobu mooy abdullahi ñuy dox nag yoon di dox di dox di dox ba yàlla dimbale ñu defal ñu ci mbaaxam ñu daje ak Maolana Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne alhamdulilah saahibul maqam la Baye Niass saahibul maqam la radiallahu taala anhu maqama nag il faut ngeen xam ne la maqam alhamdulilah bokkul ak martaba bi waaye martaba bi wala maratib bi ci la maqam bi évoluer je vais m'expliquer soo jëlee diina l'islam nga xam ne l'islam bi ci boppam am na ñetti marahil wala ñetti maratib l'islam bi rek da nga ko tudd en tant que maqam waaye pour mu évoluer da nga tudd l'islam tudd liimaan tudd lixsan wala nga tudd tawba tudd istiqaama tudd taqwa donc maratib yi ñooy permettre maqam bi évoluer waaye nag la maqam yi fixe maqam bi moom maqam la rek moo tax xilaafa Cheikh Ibrahim alhamdulilahi rabbil alamin matale na lépp alhamdulilahi taraani fa inni kulluhu min rabbi kon moom mooy lépp lii bëggee ci xadara bi ak lii dellu ci xadara bi lépp yaa ngi koy amee ci Cheikh Ibrahim biñ nekk see ci bàyyi daal la càpp def yëpp daje ndax foofu la nubuwa ak wilaaya daje foofu alhamdulilah indi woon naa ko ca waxtaan yeeg ci marajal baxrayni alhamdulilah liñ bëgg ci jullit bi mooy awsat boobu nag mooy yaltaqiyaan bi nga xam ne mooy segg wex bi dugal ndox mu wex mi en tant que lewet bi mu jox ko xorom mu dugg en tant que ndox mu sax xorom lii doy na waar mbokk yi loolu nag alhamdulilah lu rëy la yàlla day lépp waaye arifin yi alhamdulilah xam nañ lu tax macha allah bàyyi nag ñun dañ ko daje lañ xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatan lañ am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatan moom Cheikh Ibrahim wax na ne xatama fatxi anda mahdi wa xatama jamiu rijal al xaybu taxta qaday mu ne ubbiteem moom bàyyi mat na ci laytaayam mu ne booba góor yàlla yi gën a mat ñu ci ndëggum
xam nga nit yàlla yi suñu yeggee ci yenn maqamaat yi dañuy wax maanaam xadara bi day waxee ci seen làmmiñ loolu la ñuy wax lisaanul xadarati waaye nag dafay fekk mu nekk ci fendi dafay fekk mu nekk ci bokkul ak majzub bi wax parce que Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu amul fenn fay gisee waxam gis ci mu niroog waxu majzub alhamdulilah ku fendi la mat na mat boo xam ne dikkee na ko ci xadara yàlla huwa zalika Ibrahim yaxwa Muhammad huwa zalika Ibrahima yaxwa Muhammadun amru wujudal kawni xayru muwaqi kooku kañ xam ngeen ne alhamdulilah addina jàngalu ko dara mat gi la dikkale Seydina Cheikh Ahmad Tijani ba mu yeggee foofa moom it dégg ngeen ni wax xadamaaya xaataani ala raqabati kulli wali moom it ay tànkam la wax mu ngi ci ndodd mboolem wali yàlla ñaari tànkam xadamaaya xaataani Cheikh Ibrahima Mahmoud Diallo na ko yàlla fay mbaax mu ne benn bi mooy xatmiyatu beneen bi mooy katmiya alors mooy ñaari tànk yi nga xam ne alhamdulilah Seydina Cheikh teg na ko ci ndodd mboolem wali yàlla kii it lu mu waxoon rek xatama faqi ana max yi xatana jamiu rijal xay taxta xadaay alors buur yàlla yi nga xam ne ñoo gën a mat ñu ci suma ndëgg alhamdulilah loolu ñoom seen wax la yoo xam ne suñ yeggee alhamdulilah ci matuwaay yooyu dinañ ko wax alhamdulilah jokkoog Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu ci daayira lixsaan amul sikk ne mooy jokkoog borom bi subhanahu wa taala bàyyi wax na loolu wusulu jamil maasikiina bi habliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbi te loolu du ko dëggal lu mooy ki nga xam ne du fen la boromam kon jokkoog Cheikh Ibrahima mooy jokkoog yàlla subhanahu wa taala wajaw bi fi yaafi maarifi lam turam faqad kasura aqtab andar kisawiya bi fadli idayi nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillah tahana bi alors moom Cheikh Ibrahima alhamdulilah xam nañ ne jokkoog moom mooy jokkoog yàlla waaye jokkoog moom mooy jokkoog yonente sallallahu alayhi wa sallam fa waslu habibillah yulfa bi wasliha fa waslu habibillah yulfa bi jokkoog soppe yàlla bi kenn du ko xam lu mooy nga jokkoog man Cheikh Ibrahima kon kan mooy Cheikh Ibrahima mbokk yi jokkoog yàlla wusulu jamil masikina bi habliya taxaqaqahu beneen bi mu ne fa waslu habibillah yulfa bi wasliha kon kan mooy Cheikh Ibrahima su dee jokkoog yàlla mooy jokkoog Mawlana Cheikh Ibrahima su dee jokkoog moom mooy jokkoog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et alhamdulilah kan mooy Cheikh Ibrahima waaye nag bàyyi ci ay waxam toujours dafay jàngale pour wane ne jaam bi war na laxasu pour xam dëgg-dëgg lan la Cheikh Ibrahima indi parce que Cheikh Ibrahima indiwul li may wax rek sama classe gi kaala gu rëy garam déedéet loolu bàyyi indiwul loolu bàyyi li mu indi mooy al ubudiyatu alhamdulilah faydu bi madrasa la diplôme bi mooy ubudiya mooy nekk jaam loolu nag dafa am exercice yu ci nekk alhamdulilah jokkoo ak nitu yàlla yu mat yi joxe sa bopp alhamdulilah doo bëgg dara lu mooy yàlla doo xencu dara lu mooy yàlla doo faale dara lu mooy yàlla ba yàlla dimbalal yàlla ji fi newoon rek moo fi nekk si les conditions sont réunies incha allah yàlla day wàcc yàlla dara terewu ko mu wàcc ci jàmm bi lu mooy conditions yi nga xam ne matul rek suy mat rek alhamdulilah nga gis jàmm bi wàcc kan mooy Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima kan mooy Cheikh Ibrahima laaj la boo xam ne jàpp naa ne du man maa koy tontu alhamdulilah xëy na wax ci tuut si nga xam ne rek xam naa ko ci parce que kan mooy Cheikh Ibrahima kenn mënu ko wax mu matale da ngay wax rek ba bàyyi alhamdulilah sa borom wax ba doyal fa kooku li ilmun alim borom xam-xam bu nekk am na bu ko féetee kaw alors pour nga xam kan mooy Cheikh Ibrahima il faut nga déparé ci lan mooy lixsaan parce que lixsaan bi la taxawee nee naa daayira bu nekk am na mbindeef bu ko donoo ci yonente sallallahu alayhi wa sallam waaye yonente bi rek moom moo fi nekk ala kulli haal yonente bi moom mooy charia mooy tariqa mooy haqiqa mooy l'islam mooy liman mooy lixsaan waaye nag alhamdulilah nit mënul dund jamono yi yëpp ala kulli haal daay mën du dee déedéet kon sax laaya alquran bi dafay weddee ko kullu nafsin zaa'iqatul mawt léegi moo tax nag mu am yeneen mbindeef yuy feeñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tëj nubuwa am ku ñëw pour tëj wilaya doon na ko kii xaatimul anbiya la kële Seydina Cheikh ñëw nekk xaatimul lawliya kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu ban xaatim lay nekk dafay nekk xaatimul xatmayni maanaam ki nga xam ne mooy tëj ñaari xatmu yooyu di xatmu nubuwati wa xatmul wilayati lii la Cheikh Ibrahima di taxawee foofu nag dañuy faral di wax xilaafat loolu tegtalul ne ci Cheikh Ibrahima et alhamdulilah ca lañ tuddee xilaafa nubuwa xilaafa la anillah wilaya xilaafa la anillah xalifa yàlla mosu fi jox parce que Baye wax na mu ne radiallahu taala anhu fu yàlla di yàlla rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkal ko fa kuutal maanaam nekkal ko fa jëmm pour nekkal ko mazhar nekkal ko fa xalif di li nga xam ne nag mooy mbootu fardaniya mooy singularité boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo koy doon yonent yàlla Adama alayhi salaam ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaam am na wilaya mu ngi doon lemmeeku amoon na ay aktaab encore yu daan am alors waaye nag wilaya boobu wilaya adamiya la maanaam la ñuy wax la wilaya virtuelle maanaam wilaya xamma wilaya googu et alhamdulilah ñëpp xam nañ ne ba ñuy wax faydu Seydina Cheikh di ko tudd
ci wilaya muhammadiya moo taxoon wa fi axiri zamani taati faydati ala yaddi ashaabihi beneen riwaaya mu ne taati faydati ala ashaabihi xata yadxula annaas anna tariqatina beneen wax fi tariqatina afwajan qabaila shatta yooyu li muy tegtal comme Seydina Cheikh moo wax te biñ yegsee ci moom la wilaya xaqiya maanaam wilaya muhammadiya ubbeeku te ñun wilaya muhammadiya ñoom ñooy ahlu faydati foofu la fayda war a feeñ ndax ñoom ñoo attan fayda xam nga natt yi yàlla di natt zaman bu nekk yàlla du dëñ di wàccee tëbb waaye yàlla du yàq dafay wàccee tëbb boo xam ne tolloo na ak ñuñ zaman boobu seeni xol attan nañ ko tëbb boobu lay wàccee alors soo di sóoree juróomi kilo bëgg ko yàq ci ab super da nga tóor lu bëri yàlla du yàq alors yàlla nag biñ demee nag ba nga xam ne wilaya xam boobu ci yonent yàlla Adama la ba yonent yàlla Isa alayhi salaam jeex na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wilaya Muhammad yéen nag ubbeeku ñi nga xam ne nag ñoom ñoo njëkk a tëral li nga xam ne ñoo njëkk a taxaw ci ndono boobu mooy asxaab yi nga xam ne saxaaba yi nga xam ne ñooy ñeenti saxaaba yi nga xam ne wala baaba yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci ndono yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku nekk gàddu pàcc ki ci njëkk mooy Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu nga xam ne moo ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy gàddaay moo ko ñaareel ci xunt bi moo ko ñaareel ci xilaafa gi ñaareel ko ba ñaareel ko ci bàmmeel bi maanaam yonent bi Abubakar moo sës ci moom alors kon kooku alhamdulilah maqama bi nga xam ne mooy maqama ñaar saani isnayni ibtuma bil qaar maqama boobu wax dëgg yàlla mérito na ko waaye nag Abubakar Siddiq mission moo doon lan moo doon dëgëral ponki diina parce que bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àddina ñoom dañoo jaxaso woon ba ci Seydina Omar war ci jaasi ne ku ne yonent bi dee na moo dog sa baat alors léegi nag Seydina Abubakar Siddiq mu ne ko dalal su dee yàlla nga doon jaamu yàlla nga fi du jóg ba illaa yawmi diin su dee yonent nga doon jaamu yonent jox dem na yonent day dee parce que bakkan bu mos dulu di nga mos dee alhamdulilah yàlla moom xëy laa yamut yàlla du dee alors léegi nag ci la Seydina Omar radiyallahu anhu yeewoo xam ne nag alhamdulilah Abubakar li mu ko wax dëgg la mu dem nag wax dëgg yàlla moom Abubakar Siddiq ñi nga xam ne ñoo doon ñiñ fekk si woon nga xam ne ñooy ansaar alhamdulilah am na ñenn ci ñoom di respecté ne daal alhamdulilah comme yonente lañ jaayante woon dem na xilaafa gi dootul jël xoolal Abubakar Siddiq yàlla xel bi mu ko may alhamdulilah bi yàlla di wax ci saadiqina yi alhamdulilah ne bi mu yàlla di leen tudd ci alquran ne ñooy saadiqina yi mu ne leen saadiqina yooyu yàlla doon wax ci alquran ba waxaat ne ku unooma saadiqin jékki leen ak saadiqina yi te yàlla ñun la waxoon ñuy saadiqina yi ñun ngeen war a jaayante la rek ñu jox Abubakar Siddiq loxo gis nga lii xereñ ci la bu ko yàlla may waaye nag mu ngi ko doonee ci yonente sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah ak li Seydina Omar waxoon ne ku julli woor alhamdulilah aj mag ki asaka zakat bi alhamdulilah jarul kii mu ne ku taqale azaka ak julli moo dog sa baat ku taqale azaka moo tax fu yàlla wax julli rek day wax joxe azaka ci wet ñoom ñaar ñoo ànd tout le temps alhamdulilah léegi nag Abubakar Siddiq bi mu demee Seydina Omar ñëw radiyallahu anhu Seydina Omar mission am moo doon mu alhamdulilah gën a élargir diina moo dem ba ubbi al-Quds Seydina Omar moo dem ba coloniser alhamdulilah partie bu yaatu ci Occident ala kulli haal ba pare nag moo instauré l'administration même police bi ñuy wax Seydina Omar moom moo ko instauré ak alhamdulilah système bu pointu ci wàllu impôt et domaine moom bi nga xamee ne dem na alhamdulilah Seydina Ousmane ñëw radiyallahu anhu kon moom lii liggéey mooy dajale alquran mool ko alhamdulilah ba mu nekk benn téere moom lay wax souvent ne foofu Seydina Ousmane radiyallahu taala mool na alquran dajale ko waaye ni ñu moolee alquran ak ni ñu génnee téeméeri saar ak fukki saar ak ñeent juróom benn fukki isib ni ñu ko toftaloo du noonu la wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñoo ko arrangé ba nga xam ne alhamdulilah téere bi dana mën a demee noonu waaye li am solo ci wàccu alquran mooy sababu bi nga xam ne moo tax alquran wàcc ñu koy wax sababu nuzul sabab bi nag alhamdulilah mooy li nga xam ne moo lay permettre nga comprendre laaya bi lan moo ko sabab pour mu wàcc waaye ñoom nañ koy arrangé ba jaam yi mën ko jëriñoo loolu nag alhamdulilah dafay sopp ñoom seen administration ak nañ ko gisee alors moo tax sax ñaare nit dina lay laaj laay bi ngay wax fu mu toll alhamdulilah saar bi fan la dëgg la baax na gaa waaye ñu xam ne loolu du ci waxyu bi alhamdulilah gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko arrangé noonu donc kon c'est pas une obligation que nit ki mokkal par cœur alquran lii yoon nag baax mooy mu mokkal ko
waaye mën nga nekk nit yàlla bu mag fekk alhamdulilah parcourise woo alhamdulilah alquran ndax alhamdulilah xaafis yombul ku ko yàlla may nag may na la lu rëy gannaaw Seydina Ousmane nag radiyallahu anhu ci la nag Seydina Ali ñëw gis nga jamono Seydina Ali gis nga ñoom pratiquement liggéey bi daanaka oyof na moo tax Ali karamala wajhu ñu ko daan dégg muy wax ci affaire tasawuf pour mën a firi nag li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax anna medinatul ilmi wa alim baba may dëkku xam Ali mooy bunt ba kon Ali li muy wane biñ yegsee ci moom li doon xilaafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ñoom joxe nañ déjà description bi moo tax soo demee ba ci wàllu xutbaaniya da ngay gis ne ñoom alhamdulilah ñoom joxe nañ les signaux yi nga xam ne alhamdulilah ca biir ndono ga da nga gis ne ñoom am na ci liggéeyu ku ñu nekkoon loolu nag yàlla moo koy leeral ci kanam leeralal ko arifin yi nga xam ne alhamdulilah ñoom xam nañ majaaz ak xaq ñi nga xam ne yàlla dimbale na leen nga xam ne alhamdulilah yematuñ ci li Baye waxoon yematuñ ci jëmm yi rek maanaam majaazan waaye dem nañ ba ci dëgg-dëgg bi ñooñu dinañu xam ne en réalité ce qui s'est passé avec la khilafa de ces 4 ans kenn ku nekk ci ñoom cër nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo boolee nag seen lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne cër nga ci moom moo tax mënoo wax kii moo gën kële Abubakar moo gën Omar wala Omar moo gën kii nit ñi nag ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gannaaw yonent bi gannaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abubakar moo gën a fort ci xeet bi wax na loolu kon ñun li yonent wax sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li am parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yonent yi alhamdulilah Abubakar moo gën a fort ci xeet bi Abubakar Sadiq nag comme ñu ne moo gën a fort ci xeet bi moo gën a fort ci xeet bi ala kulli haal waaye nag Abubakar Sadiq ala kulli haal Abubakar Sadiq loolu laa bëgg a wax yal nañu yàlla xamal mboot bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax macha allah di sant mbokk yi macha allah di leen gërëm ci invitation bi macha allah alhamdulilah di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla def barke ci chaîne bi di ñaanal mbokk mi Seydi Omar alhamdulilah di ko wax ilal amam bàyyi daal loolu la wax matlabakum amamakum ilal amam càkkute fii ñu ngi ci kanam demal ci kanam loo am tey rek xamal ne mën nga am lu ko ëpp faydu bi lépp a ngi fi waaye nag da ngay am yitte da ngay góorgóorlu bëgg sa sëriñ ànd ak moom di ko liggéeyal bu ko dendal ak lenn taalibe fekk demul li Sufyaan koy wax ba jàpp ne sëriñam lu nekk rek moo ko ëppale ku ne boobu dëgg-dëgg ak dëggu des na incha allah taala waxtu woo jeexee noonu ci sëriñ bi rek sëriñ bi day nekk di yow bàyyi wax na di def te jëli lu mooy ci guddee déggoogu dara lu mooy yow ak sëriñ bi nekkatul ñaar su boobaa sëriñ bi rek moom moo fay nekk alhamdulilah yal nañu yàlla defal loolu jaay nabi Mustafa yàlla def ñu ay aarife ñu mag alhamdulilah di santaat di gërëm beneen yoon macha allah ki nga xam ne mooy suñu njiit di suñu jaatigee ñun ñëpp di Cheikh Mouhamad al Mahi Ibrahim di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak njaboot Cheikh Baye bi yëpp di ko ñaanal imaamu Medina Baye Cheikh Tidiane Aliou Cissé ak porte parole bi Cheikh Mouhamad al Mahi Ibrahim duñu dañ nag alhamdulilah di ñaanal jamaa bi yëpp nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi di jamaa si kat di ñaanal suñu sëriñ Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo ndax li ñu dikkee yëpp ci moom la jógee taalibe lépp lu mu xam na ko gërëmee sëriñam macha allah parce que waxtu woo xarabee sëriñ bi rek tëggu bi dox sëriñ bi foofu lay jógee sëriñ bi nag amul yàlla jum lay jox ndax moomut yàlla ko bind waaye mënoo xam dara ci yàlla lu mooy dafa jaar ci sëriñ bi c'est lui la connexion moo tax ñoom dañ leen war a màggal teral leen moom lay wax ma ne affaire sëriñ du caaxaan affaire sëriñ du caaxaan affaire sëriñ du caaxaan affaire sëriñ puutalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xilaafa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc sooy jaayanteeg moom gisal yonent ci moom su boobaa di nga ko fonk di nga ko ragal alhamdulilah du ragalu lox nag waaye ragalu alhamdulilah am xorma ci li mu taxawee donc lii la doon wax duñu fàtte encore sëriñam alhamdulilah man damay wax ma ne moom sëriñam Mawlana Cheikhul Karim ñun nag mooy suñu sëriñ duñu fàtte sëriñam Mawlana Cheikh alhamdulilah di ko ñaanal yàlla gudd fan di ko masawu coono yi alhamdulilah bàyyi man rek alhamdulilah mu ngi ci lim nekk waaye mag ñi ñoom noonu la rek ñoom dañuy jàngal di ñu won yoon wi macha allah moo tax toujours duñ xaddi yàlla dimbale ko ci xadamaat yi yàlla dooleel ko alhamdulilah ba lépp sotti nañ ko bëggee yàlla may ko wér yàggal ko lool suñu kanam alhamdulilah ak ahlul xayri yëpp jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indalaay alhamdulilah ñu ngi sant di gërëm mbokk yi alhamdulilah di leen santaat yéen télé bi nekk la vision de la fayda autrement di wax wa axiru daawana an alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah Baramien TV yéen